c'est bon ma sœur maman maa ngi lay ziar tey moom def nga ba mu baax mais avant tout dama lay bàyyi nga nuyu internet yi bàyyi xel ci différentes plateformes. maa ngi lay nuyu bu baax a baax mon cher frère di nuyu internet yi nga xamante ne aussi ñoo toog di ñu seetaan di leen ziar. macha allah macha allah maman tey ba su mbégte la sénégalais yeeg sénégalaises yëpp ñëw nañu hôtel Azalaï pour soutenir ki nga xam ne mooy suñu sœur di Mouna Création tey nag nekk défilé bu mag gala de défilé la ñu woote maman nga dafa ba mu baax ñëw soutenir sa sœur. effectivement ni rek laa mën def parce que Mouna ku ne Mouna ne Mama Diallo ku ne Mama Diallo ne Mouna maak moom benn lañu c'est ma sœur c'est ma mère Mouna elle est tout pour moi donc ñëpp xam nañu vraiment kóllëre ak amitié bu sincère bi nga xamante ni moo am sama diggante ak moom maintenant on est une famille man ak moom donc bu xewlee ni rek laa war a mën def taxawu ko nekk ci wetam donc voilà elle mérite ça. voilà macha allah tey la lañ mën a xaar ci Mouna Création ci innovation ci wàllu solide. non ce sera une surprise par contre hein. Ah non je vais rien vous dire ce sera une surprise parce que Mouna def na création boo xamante ni doo leen ko gis fenn ay tenues yu exceptionnel macha allah man kay xam nga xool man kay rek xam ne ni macha allah man kay taaru lañu moo tax te dinañu mën mettre en valeur li nga xamante ni aussi mooy suñu culture muy bazin di tenue traditionnelle yi macha allah daal génn na ci création yu amul fenn daal Mouna. macha allah nan nga gisee liggéeyu Mouna ndax gis nañ ne boobu ba léegi ni mi ngi jàpp mais sénégalais yi dañ koy bàyyi xel rawatina liggéey bu am solo bi muy def. parce qu'elle fait du bon boulot ah ci yoonam la nekk kenn mësu ko dégg ci dara lu ñàkk fayda kenn mësu ko gis dara lu ñàkk fayda jàmbaar la liggéeykat la ñafekat la te taalibe Serigne Saliou la taalibe Serigne Touba la donc nii rek la mën a mel comme ni ma ko waxee woon rek Mouna lii ça ce n'est que le début du commencement le meilleur reste à venir et ça j'en suis sûre day bàyyi xel bu baax a baax parce que lii rek moom du lii rek la mën de incha allah dañu gis encore yeneen ak yeneen yu gën a garaaw yi. macha allah mais maman maa gis nga li nga sol décortiquer ma sa sañse macha allah. li ma sol c'est simple. lii création Baye Mouna création moo fi jaar. donc boo gisee ni ma habillé woo rek nga war a xam ne ni que kon man kay lu ñu war a sol di la jéggi dayoo macha allah. li nga sol nii mooy lan. ay yow xoolal xaw ma sax tissu bi lan la. da ko kuppati rek moo dem jënd tissu bi ñëw ko ne ma sama sœur nga jëlal nga sol. macha allah vraiment farewu ma ci dara Mouna daa def na mu baax comme d'habitude. doxal gaay jël sa sañse ñëw waaw kay. monsieur Khadim am nañu mbégte contentement tey ñu ñëw ci événement Mouna Création étant parrain d'honneur tey lan nga wax képp oui am contentement nag vraiment commencé maa ngi nuyu ñëpp vraiment di leen nuyu di nuyu Medou gars yi am mbégte bu baax a baax nag ci teew si parce que Mouna moom sama jigéen la boo xam ne presque liñ doon déggante moo ëppoon gisante wuñu woon sax si jëmm waaw dañ doon déggante mu may woo téléphone vraiment man tam ma rafetlu li muy liggéey bu baax a baax parce que jigéen la mais terewul bi mu ñëwee indi na touche am ba pare jàpp na ci bu baax a baax parce que xam nga ñaw moom yaatu na telle sorte que kenn ku ci nekk am nga ci sa place comprendre nga te nag bu normalé ba normal sax boo nekkee jigéen di góorgóorlu si ñaw franchement am nga 1000 chance que yaa ëpp 1000 chance que góor ñi quoi comprendre nga parce que métier la boo xam ne peut-être même góor bu ci réussir jigéen ñi ñoo ko jàppale quoi pour mu mën ci réussir comprendre nga si waaw secret bi soriwul parce que mooy respecter liggéey bi rek bu la nit yi indilee liggéey nga liggéeyal leen ko livrer leen ko à temps comprendre wax naa ko te dama leen koy wax di ko wax sama rakk yi ñoom ñëpp dama leen koy expliquer que ne bariwul secret liggéey bi ñaaw secret bi mooy nga respecter rek li nga xam ne moom ngay waxante ak nit yi ba pare buñ la joxee yére tamit nga taxaw ci defaree ko comme tey jii bu fekkoon ni sa sœur boo bokkal ndey ak baay nga ko war a jox comprendre nga le fait que nga def ko noonu rek dina neex ki nga koy jox en plus ak respect bi loolu rek la waaw. non léegi vraiment waaw parce que jot na waaw parce que jot na waaw boobaak léegi maa ngi liggéey presque def naa 20 ans de couture comprendre nga mais nag bari na yoo xam ne maa ngi koy préparé nii man na xam nga samay affaire moom tekk lay laaj rek yàkkamtiw ma waaw mais suma accès di nga xam ne ñëw na waaw man je suis comme ça nag waaw noonu laa mel tekk liggéey li may liggéey comprendre nga waaw comme ñii nag ñoo may génne façon yi demee nii ñoo may génne comme Mouna sama nawle ñawkat yi nga xam ne wax dëgg yàlla ñu ngi def te tamit li ñuy def yëpp pour jàppale la
waaw ndax ñawkat moom bu fekkee ne am na keneen koo xam ne mi ngi ci côté am di ko defee ni mu ko waree rek yow la jàppale benn nit mënul lijjanti lépp comprendre nga il faut que ñii di def fii ñii di def fii ñii di def fii ba pare ñëw yi sax du benn kenn ku ci nekk am nga sa touche boo xam ne wutale nga ko ak sa morom donc man damay préférer man wuy ji ñi nga xam ne ci ñaw lañ may woo ñooñu moom su may wuy ji du ma sax hésiter du ma xaar kenn aussi damay jóg rek soo sama yëre dem parce que damay xam ne fii ma jëm sama kër la comprendre nga mun naa nag nekk jigéen boo xam ne li ma defal dafa xaw a dafa ma touché sax parce que waaw miinantewuñu li ñu doon bokkuñu fréquentation comprendre nga mais mu tëgg événement déplacé wu ànd ak ama xari ñëw ba sama place comprendre nga tekki sama ay loxo ay dossiers yoo xam ne leer na ma ni kii wax dëgg yàlla lim la li déplacement bi mu def bëgg na nga ñëw ci bësam ba pare defal na la faveur quoi comprendre nga waaw moo tax tey moom ñëw bi may ñëw nii ñëw ak mbégte laa ñëwee fii ci bësam bi di ko ñaanal nag réussir total comprendre nga mu yàgg def événement yu mel nii waaw ñeneen ñi nga xam ne tamit ñu ngi toog mu nekk ci seen xel bu ñu hésité nañu jug ñoom tam ñu def ay événement parce que Sénégal dëkk la boo xam ne yii daf ci war di am waaw dañu war di def ay événement kenn ku ci nekk di génne li nga xam ne moo nekk ci yow invité nit yi tamit bàyyi li ñuy def ñëw wuy si la lu rafet la en tout cas kontaan naa ci teew la merci beaucoup merci Comment ça va?